mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah tey nag dama ñëwoon pour laay biire leen may leen loo xamante ni lu baax ci doomu aadama yi rawatina nag borom kër yi nga xamante ni jub nañ événement bi te seen loxo jotul seen ginnaaw lool. ma bëgg leen a may benn secret boo xamante ni képp ku ko def incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali, dana la defal ay tawféex, dana la defal ay xéewal, dana ubbil ay bunti wërsëg yoo xamante ni li nga bëgg a def lépp danga ko mën a def. secret bi may joxe nag ci sarax ab sarax rek ngay génne. da ngay ut ñeent fukki doomi gura ak benn 41 doomu gura yu weex lay nekk, yëpp yu blanc lay nekk. gura bu nekk jàng si benn yaasin nga ciy jàng saaru yaasin ba mu jeex takk, nga tifli ko ci teg ne nga def ko ba ñeent fukki doomi gura yi mat ak benn, muy ñeent fukki yaasin ak benn mu mat. bu matee da nga koy fanaanal ci ndox ba bët set. dañ koy def suukar, def ci lem, def ci xorom. boo xëyee sangool ndox mi, jëlal gura googu noonu nga saraxe ko. lii ma leen wax ni day ubbi buntu wërsëg, day ubbi ay buntu xéewal, te képp koo xamante ni def nga ko sunu borom dana la wërsëgale ba lépp loo xamante ni bëgg nga koo def ci événement bi sunu borom jàppandal la ba nga mën koo def. te nag man moom samay wax du bari, def gis la ci kàttanu yàlla incha allah. liñ leen di wax nag mooy partager leen vidéo bi ñëpp mën cee jot. bul ko jël kese yow kese télécharger ko, téye ko, partager ko, ñeneen ñi mën see jot, bu ko defee ñu mën see jariñu ci kàttanu yàlla. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.